caabi lu nekk mooy caabi lu baax mooy caabi lu bon ci doomu aadama ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi li nga gis bëgg ko te mu xaraam ni nga ko xoolee seetantal ko dañu ne laysa fi nazrati loola bi xayri taamudin xarajun xool bi nga ko xool te njëkk teyuloo ko woon amul bàkkaar waaye boo delluwaatee di ko seetantal te muy lu xaraama seet ñu di la bindal bàkkaar léegi boo fa jógee di ko xalaat xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jëñ di la ko def loo ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiituwu ca loo ko gën a xalaat sa xol di ci gën a jëm seytaane di la gën a bëmax jëmee ca moo tax bokk ci tëyee xalaat jaamu yàlla jihaad yi gën a mag xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor a foor la lu rëy la jihaad ci yoonu yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa ñaq ak li nga am lépp def ko jox ko yàlla jaay ko jënde ko àjjana gannaaw nag bokk na ci jihaad ji gën a ci forme bi gën a kawee ci jihaad tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw rawatina kon ci weeru koor nga kon noonu la bokkee ci jaamu yu gën a màgg xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal ngay seetantal maanaa yi soo ko xamee soo ko xamul it ngay seetantal baat yi ngay seetantal ñi la gën a ragal yàlla ñu farlu ñi ak ni ñu fi jaare woon ngay delloo seen image ak fi ñu jaar la ñu muñ ci ay naqar ak i métit ak i tiis ak njàmbaar gi ñu am ak dëdd gi ñu dëdd adduna ngay delloo si nañu meloon di ko xalaat ci sa xol ba tey ci forme jaamu yàlla yi la bokk dana yombal itam jihaad ndax suñu borom kim kawte fi mu indi yëpp ci suuf si dafa bëgg nit ñi di ci seetantal ngir xam ko moom ngir xam xereñam xam kàttanam xam xam-xamam xam yërmandeem xam man-manam boo ko deful doo ko xam bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët bindal la xel bindal la nopp sàkkal la lamiñ yooyu yëpp nopp bi nga di ci déglu lu baax boo déggee lu bon sa xel bañ koo xalaat bañ koo fàttaliku dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax loolu dal di faxas dal di far dal di raxas ragg li sa bët gisoon te bëgguloo ko dana ko raxas image bi dana ko raxas ci bët bi ndax bët bi image bi daf ciy takk nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam mu janloog melaw wi ni nga ko xoolee mel ne photographe lu ñu photo mu janloog